Ramadan weeru koor ñëwaat na. Ramadan weeru koor yegsi na. Ramadan weeru koor ñëwaat na. Ramadan weeru koor yegsi na. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, yàlla leen yàlla defal tawfiq. Koor gi yàlla may leen ci ngërëmam. ñoo ngi woon ci bind yi nga xam ne dañuy ci jàngat ñi yàlla bëgg ci alquran ba ne moom yàlla bëgg na leen, wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne yàlla bëgg na ñii, ñu koy jàngat melokaan par melokaan. tolloon ci bu njëkk bi muy melokaanu al ihsaan, mooy rafetal. yàlla ne inna allaha yuhibbul muhsinin, wax ko ci ay aaya yu bari ci alquran. rafetal googu ñu nekkoon ci misaal yi. misaal yooyu bokk na ca rafetal ci jëflante. loolu ñu jotoon cee tudd jëflante ki waajur, jëflante ki jegeñaale, jëflante jirim yi ak miskin yi ak dëkkandoo yi ak àndandoo yi ak ñi nga xam ne yaa leen yilif, maanaam say jaam wala mel noonu. loola day dugalaale jëflante ñi nga xam ne yaa leen yilif ci wàllu liggéey, nga xam ne yaa leen di fay soldu, ci sa suuf la nekk. rafetal ci wax, kooku day bokk ci liy tax nit ki bokk ci almuhsinuun, mooy say wax doon wax yu rafet. borom bi ne wa qulu linnaasi xusna, dee leen wax ak nit ñi wax ju rafet. maanaam lu ngeen di wax ak nit ñi rek na doon wax ju rafet. kon wax ju ñaaw moom borom bi tabaaraka wa taala daf ko aaye. wax ju ñaaw mooy jépp wax juy lor, jépp wax joo xam ne ak tooñ la, jépp wax joo xam ne xotti ormay nit la, jépp wax joo xam ne jëw la, jépp wax joo xam ne dafay naqaral aw nit ci lu dul dëgg. loolu lépp wax ju ñaaw la. saagaak xaste baak yooyu yëpp ci wax ju ñaaw la. borom ba lam ñu digal mooy wax ju rafet. wax ju ñaaw moom ku ñu tooñ daal sañ nga caa wax dara, waaye nag daa am foo ca mën a yem. moo tax mu ne laa yuhibbu llahu al-jahra bi suu'i min al-qawli illa man zulim. ku ñu tooñ daal la ci settee, ki la tooñ moom léeg-léeg nga man koo jox kàddu yoo xam ne dana doon kàddu yoo xam ne du kàddu yu rafet, ndax delloo ko ko amaana moom moo la ko njëkk a jox, waaye nag du doon saaga de wala yu mel noonu. waaye nag la gën mooy yow nga bañ koo delloo kàddu yu ñaaw yooyu sax. moo tax mu ne idfa billati hiya ahsan, maanaam yow ngay jañ lor yi ñu lay lor ak attaque yi ñu lay attaqué ci nam gën a rafete. mooy du nekkul ne yow dangay delloo mbir mi ci nam gën a ñaawe, déedéet, waaye yow ci nam gën a rafete. loolu dana la indil sax lor yooyu di teggi ko, ña la doon lor mujj bàyyi lor ya. kon yar suñu bopp ci wax ju rafet, fexe ba suñuy wax doon wax yu tee, wax yu tedd, wax yu am teggin, wax yoo xam ne wax ju rafet la juy jariñ te du lor. kooku bokk na ci lii tax ñu mën a bokk ci almuhsinuun, mooy ñi rafetal. te yàlla dafa bëgg ñi rafetal. waaye ñàkk a yar suñu bopp ci ay wax, ñàkk teggin lool, di xaste, di saaga, ñaaw làmmiñ lool, gaaw lool ci yàq deru nit, gaaw lool ci attaque nit, ci xas ko walla wax ci deram. lu mel noonu daf ñuy génnee ci melokaan wii
duutuñ bokk ci almuhsinuun duutuñ bokk ci almuhsinuun kon buñ bëggee des ci kaadaru almuhsinuun mooy ñiy rafetal fuñ jaar yar suñu làmmiñ de fuñ jaar bi contrôler bu baax suñuy wax ba nga xam ne wax ju tege ci yoon lay doon lu ci ne dañuy wax la ci gën. yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox ñu reegal bi ñuy waxe mu ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yaqul xayran aw liyasmut mooy booy wax daal na nga wax aw yiw mbaa nga noppi. kon daal li ngay wax benn mu doon lu baax mbaa lañ la digal mooy noppi amul leneen ay wax ju ñaaw moom déedéet doo ko wax doo ca bokk fépp fu mu jóge rek yow bokkoo ca loolu nag ab yarin la boo xam ne bu ñu ko yaree nit ki ku mucc ci aw ay lay doon maanaam nit lay doon koo xam ne duutu am aw ay léeg-léeg nga gis nit koo xam ne wallahi ñépp a koy mujj di daw kenn du bëgg a nekk ak moom doo bëggoon sax mu xam la dëkk bu mu nekk sax doo fa bëgg a nekk ndax lan wax ju ñaaw gaaw lool ci yàq deru nit gaaw lool ci xas nit gaaw lool ci saaga nit gaaw lool ci wax ju ñàkk teggin joo xam ne jëmale ko ci nit nga xam ne dafa gaaw ci lor doomu aadama yi ci làmmiñam léegi nga gis ci nit koo xam ne jikko ju ñaaw jooju li ko ci yàlla may yàlla rek ko mën a xam fu mu toll xam ne moom yow bu la xamee rek xam gi mu lay xam rek kooku jafe-jafe la ci yow dana la lor jataay buñ la tudd te fekk mu nekk fa rek tay nga dee loolu musiba la nit ku yar boppam du mel noonu waaye day doon nit koo xam ne aw làmmiñam du am aw ay maanaam day doon nit koo xam ne dafay yar làmmiñam du doon kuy saaga du doon kuy xaste du doon kuy ñàkk teggin waaye dafay yar boppam ci ni muy waxe sax wax ji sax dafay am teggin loolu mooy almuhsinuun te borom bi nee na wa ahsinu na ngeen rafetal inna allaha yuhibbul muhsinin yàlla bëgg na ñuy rafetal de kon rafetal ci wàllu jëflante rafetal ci wàllu wax bokk na nag ci niñ mën a gën a rafetale nga xam ne moom moo gaaw lool ci dugal nit ki ci kaadaru rafetal mooy nag rafetal ci wàllu jéggale ak nëbbu mer moo tax borom bi tabaaraka wa taala wax ne alladina yunfiquuna fi sarraai wa darraa wal kaadimiina al gays wal aafiina an innaas wallahu yuhibbul muhsinin moo ne ñi nga xam ne dañuy dépenser fi sarraai wa darraa mooy ci bu ñuy am ak bu ñuy ñàkk yépp maanaam jamono bu mën a doon jamonoy jafe-jafe ak jamonoy yombal yépp ñoom liñ am daal ñu ngi ci dépenser jamono bu ci ne ca kem lañu am bu dee ne dañoo doon boroomi alal dañuy dépenser ci kem seen alal yooyu nam toll bu dee ne dañoo doon ñu ñàkk ñuy dépenser ci kem seen alal yooyu nam toll wal kaadimiina alladina yunfiquuna fi sarraai wa darraa wal kaadimiina al gays ñuy nëbb nag mer du ñoo xam ne heure bu ñu meree rek dañ koy feeñal ci ay wax wala ci ay jëf ci tilli déedéet waaye léeg-léeg nit di leen di tooñ nga gën a metti ñu téye mer ma nëbb ko ne ceel duñ ca wax duñ ca jëf kooku ci rafetal la bokk wal kaadimiina al gays ndax ku dul nëbbu mer bu yàggee sa jikko ju ñaaw feeñ de ndax da fayonte da lay yomb ak dugg ci histoire ak i problème te loolu day indi jikko yu ñaaw day indi it ak ñaawal wal aafiina anin naas nee na ñuy baal nit ñi wal kaadimiina al gays wal aafiina anin naas nga xam ne duñ yem ci nëbbu mer ma rek waaye dañ koy bàyyi nag baale duñ toppaate nit mën na lii ne amal alal ñu baal ko nit mën naa yàq seenu der ñu baal ko nit mën na lii ne tooñ yi gën a metti sax ñu baal ko nga xam ne baale dafay doon seenu jikko wal aafiina anin naas ñi mel noonu nag yàlla ne wallahu yuhibbul muhsinin yàlla bëgg na ñuy rafetal kon ñetti melokaan yooyu mu joxe foofu xamal ne kooku ci melokaan yi gën a rëy ci rafetal ci la bokk kon melokaan ba ci njëkk mooy al infaq fi sabilillah nangoo joxe ci yoonu yàlla loolu nag lu matale la melokaanu joxe
joxe ci lépp lu yàlla bëgg rek. la ca jiitu mooy ngay dundal ñii yàlla teg ci sa loxo sa njaboot, foofu la joxe tàmbalee. moo tax yonent bi ne ibda bi man ta'ul, na nga tàmbalee ci ñi nga xam ne yaa leen yilif yaa leen jaboote, parce que ñooñu moom jox gi nga leen di jox day daal di doon farata, te farata moom lañ war a jiital ci leneen lu mën a doon. ndax kat boo leen joxul ñooñu moom dañuy daal di lor. yow boo dawul liggéey yi ñëw jox leen fu ñuy añe, fu ñuy reere, fu ñuy dëkke, fu ñuy solo, keneen ku ne day liggéey pour jox njabootam. yow sa njaboot boo liggéeyul jox leen kon day daal di doy waar. ñooñu duñ am fuñ dëkk, duñ am luñ lekk, duñ am luñ naan, duñ am luñ solo, dañuy daal di dund jafe-jafe. kon joxe, rafetal ci joxe foofu lay tàmbalee, mooy jox sa njaboot. waaye nag tàmbali bu njaboot gi amee li ñu war a am ba pare ngay tàmbali nag ci fi gën a jege ki gën a jege mooy ku la gën a jege ci askan rek kooku moo gën a yey. waaye nag jox képp ku yayoo, muy jirim ya, miskin ya, armal ya, mooy ña nga xam ne seeni borom kër dañoo faatu amaguñ ku leen yor, mel noonu ku ñàkk ka, ñépp rek képp koo xam ne aaja woona nga joxe fa. waaye joxe ci lépp loo xam ne day dëgëral diine yàlla ji, mooy masalan lépp loo xam ne lu aju ci jàngum xam-xam la nga joxe ca, lépp lu aju ci tabaxi jàkka nga joxe ca, lépp loo xam ne luy dëgëral société ba la ci yu am njariñ nga joxe ca. loolu lépp ci rafetal la bokk. dem nañ sax ba léegi ci réew yu bari da ngay dégg ñu ne kii de am muhsin bu mag la. muhsin mooy koy rafetal. boo laajee lu tax mu doon muhsin, mooy ab financé kat la, maanaam dafay joxe ci yoonu yàlla. masalan koy tax koy dimbali ñi ñàkk ñi la, wala koy fat ay jirim la di leen dimbali, wala koy tabaxi école la, wala koy tabaxi jàkka. maanaam daal ci financé ba muy financé ci lañ koy tudde muhsin. kon ñu xam ne financé ci yàlla bëgg ku ca financé, kooku moom bokk na ci li gën a gaaw a dugal nit ki ci almuhsinoon. kon kat buñ bëggee bokk ci almuhsinoon, loolu moom ci wàllu financé moom ci la ñuy tàmbalee. waaw moo tax yàlla waxaat ko ci beneen aay sax ne wa anfiqu fi sabilillah wala tulqu bi aydikum ila tahluka wa ahsinu inna allaha yuhibbul muhsinin. dépense leen ci yoonu yàlla te bu leen dugal seen bopp ci loo xam ne lu leen di alag la. loolu ba ci njëkk mooy bàyyi dépensé googu ci yoonu yàlla, ak def yi yàlla xaraamal, ak dugg nag ci loo xam ne da lay indil alkande ci lu lay lor. mu ne nag yàlla dafa bëgg ñiy rafetal. kon dépensé ci yoonu yàlla kooku ci principe bi rafetal ci la bokk, ci gën a rëy, ci gën a am solo, ci keno ya ci la bokk. ak nëbbu mer ak baale. kon dañoo bëgg bokk ci ñiy rafetal, nañ jikko woo di baale. ana lan moo gën a yomb jaam bi ne xaaral waay kursu baale moom yomb na di, kursu baale yomb na. daan ne man de bëgg naa kenn du ma ci jiitu nag, boobu kursu kenn du ma ci jiitu. gis nga kursu yu ci bari néew na nga ne kenn du ma nangu kenn jiitu ma ci. maanaam dana jafe boo ko waxee, boo ne woon kursu julli du ma nangu kenn jiitu ma ci, waaye ba nga xam ne la nga nar a julli dana bari de. kursu bu woor nga ne du ma nangu kenn jiitu ma ci, ab woorkat dëgg nga nar a doon de kon way laa rek nit dana la ci jiitu. kursu tudd yàlla nga ne du ma nangu kenn jiitu ma ci, kon de tuddkatu yàlla dëgg nga nar a doon. kursu jàng xam-xam. waaye kursu baale moom bu la neexee nga ne nit dana ci yam ak man de, waaye du ma nangu nag kenn di ma ci jiitu, du ma ko nangu de. te ba pare noonu nga ko waxee mu mën a nekke noonu yomb. loolu mooy lan moo di ne yow nga ne man baali naa lépp loo xam ne daal man sama àq la, man baale naa ko mu jeex tàkk. ñu ne àq ji paase na nga ne baale naa ko, àq ji mi ngi door a am nga ne baale naa ko, àq ji ñëwagul nga ne baale naa ko, àq ji xam nga ko nga ne baale naa ko, àq ji xamoo ko nga ne baale naa ko. sam noona la ko teg ak ku dul sam noon nga ne baale naa ko, rëy naag rëyul nga ne baale naa ko,
alal la nga ne baale naa ko der la nga ne baale naa ko maanaam daal ba mu tuddee àq rek laa ko baale man maanaam daal man nga wax ne man yoreelatuma maanaam nanguwuma kenn di ma yoreel àq képp ku ma tooñ ci tooñ ak tooñ googa lu mën a doon baal naa ko li wajhillah soxlawuma ci lenn lu dul ngërëmal borom tabaaraka wa taala yëg naa ko wala yëguma ko ak loola lu mën a doon ak fu mu mën a doone ak kum ci kum mën a doone ak ci anam bu mën a doone lii moom ku ko wax ku ne kursu baale moom bu soobee yàlla neexoo cee raw fu la nit di rawee lu nit mën a baale day foofu rek la mën a yem foofu dong la baale mën a yem te lii yomb na lii ak a yomb bëgg la bokk ci ñii yàlla ne ñoom de yàlla bëgg na leen rek daal di nangu lii accepté ko jeex na bokk nga ci kon bu dee dañoo bëgg bokk ci muhsinoon nañuy doon ay baalekat te baalekat yi nag degré bi ci gën a mag mooy bii ma wax nii mooy koo xam ne moom nangu naa baale ak yëpp ci àdduna ak alaaxira nga xam ne daal moom pare na ci loolu moom ku ko def moom baalekat dëgg nga allahu akbar kooku moom yàlla nee na yàlla allahu yuhibbul muhsinin yàlla bëgg na ñuy rafetal kon nañ rafetal ci jaami yàlla yi ci loolu foofu la ñuy yemani ko tey kon ba ñëwaat insha allah subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk Ramadan weeru koor ñëwaat na